il répond à l'appel du devoir jullit tamit noonu la mel ci digganteem ak boromam yàlla nañu yàlla boole dimbali waaw su ko defee yooyu ay mbir la yoo xamante ni suñ ko bàyyee xel ci suñu diggante bàyyi ko xel ci suñuy jaamu yàlla borom bi tabaaraka wa taala mën nañoo dimbali su ko defee dog yi tamit ngeen bàyyi ko xel kenn ku ci nekk soo demee ngay góorgóorlu waaw zikkar dafa baax zikkar day apaiser xol dalay purifier dalay jox paix intérieure waaw tudd yàlla dafa baax waaw jàng alquran maa ngi leen di dénk bu baax suratul kahf fi suratul bisu àjjuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci yu bëri nee na day illuminer sa ñaari diggante vendredi bi ak vendredi bee nee na day mel ni projecteur u leer la ci yàlla sànni suratul kahf fi mooy surat 18 la caverne soo ko mënee jàng moo gën soo ko mënee lire moo gën soo ko mënul tamit programmer ko sa clé USB wala sa téléphone sooy dem di liggéey nga taal ko sa oto vendredi bi waaw yooyu kooku dafa am solo surtout Yuusuf tamit mooy surat 12 surat bu am solo la kooku dafa baax ci ay problème ak i xat-xat waaw doo koy jàng nii wala nga koy déglu loo nekk lu mu garaaw yàlla dina la ci mujj a génne waaw da ngay gis ñoo xamante ne ñu garaaw la ñu lu ñu dugg génn ci waaw surtout Yuusuf day dox ci loolu su ko defee ngeen di bàyyi xel suratul mulki mooy surat 67 waaw la royauté waaw moom kooku ngeen bàyyi ko xel saar boobu day tax nit ki du sonn ci biir bàmmeel waaw doo wéet ci bàmmeel doo xiif ci bàmmeel te doo tiit ci bàmmeel 30 versets yi kenn ku ci nekk day nekk avocat di la plaider ba yomal xiyam te alxuraan comme plaider ci kanamu yàlla àjjana nga jëm waaw ma ngoog yooyu dafa am solo surtout Yaasin bàyyi leen ko xel bu baax di ko déglu di ko jàng waaw dafa am solo moom it kooku day joxe jàmm xol te moom lim mën sax kenn mënu ko expliquer lépp ci lépp lay dox passe partout la yonent nee na mook zam-zama yam zam-zam loo ci fas rek am na loo ci yéene rek am nga ko mu ne Yaasin tamit mooy xolu alquran c'est le cœur waaw mu ne chaque chose a un cœur et le cœur du Coran c'est Yaasin yonent ko wax li kulli shay'in qalb wa qalbu quran Yaasin ma ngoog parce que dafa mbóot mu nekk foofu mu ñëw salaamun qawlan min rabbin rahim secret bi foofu bu rëy loolu moo tax nag Yaasin baax kër yi tamit dee leen góorgóorlu di ci jàng suratul baqara soo ko mënta jàng tamit na nga seet sa ordinateur mooy surat numéro 2 bala ngaa tëdd nga programmer ko bàyyi ko mu dox ci guddi gi waa la vache ngok muy tàkk ba fajar dafa am solo parce que fu ñu koy jàngee seytaane du fa dugg te ku fa nekk kenn du la mën a liggéey suratul baqara ne yonent nee na xërëmkat yi baqara kase moo leen jaaxal xërëmkat yi njabarkat yi borom defkatu yu bon yi nee na baqara rek moo leen jaaxal su ko defee doo ko mënee jàng moo gën soo ko mënta jàng tamit soo demee ba desul lu dul tëdd sa kër taalal sa ordinateur wala sa téléphone nga jël ko yokk ko tuuti daal di taal sa baqara waaw balaa fajar nga gis mu jeex s'il le faut sax nga programmer ko am na lecture xaw ma nan ci en boucle ok nga xam day jàng ba 8 heures yow yaa ngi protéger say njaboot protéger ñi la jege yaa ngi ñëw ñi nga dëkkal sax yaa ngi leen dugal ci biir te ñoom xamuñ ci dara donc yooyu dama ne woon dinaa leen ko wax peut-être ñun ñëpp dinañu jariñ parce que jotaay yi tamit loolu lay jariñ ku fi ñëw sooy dem mën a am yooyu yóbbaale yoo xamante ni su ëllëgee di nga wax ne soxna vraiment Yandé day bésam ba ca laa fore woon lii ca laa xamee woon lii et puis lii tamit dina la jox ouverture pour nga gën a mën a gëstu xam ni yàlla ku bari yërmande la yàlla ku bari sutura la yàlla nañu yàlla boole jàppale donc incha allah may naa leen tamit ku ci am lu mu bëgg a laaj ci diine maa ngi koy déglu incha allah ñu mën leen a dimbali su ko defee incha allah ñu def suñuy ñaan te ma ngoog mën a tàggoo ba beneen yoon ñaan laaj bu baax mbokk yi ndax wax dëgg yàlla soxna si suñu benn jigéen bu baax bu ñu bokkal dëkk Thiès moom lañ doon ñaanal borom këram soxna Ndumbe macha allah Ndumbe Badiane ci la ñuy gisante ndekete sax ñun ñoo bokkoon Thiès ndax papam servir na foofu te ba ma demee ci sëñ Muniru xalifa bi wax ko mu ne ma papam xam naa ko bu baax mu ne ma ku baax loolu ku dal ku xam kilifa mu ne ma loolu moo tax sëriñ sépp lañ ko doon xëccoo ngir muy ñëw ci seeni région waaw ci seen préfecture yi waaw kon nag alhamdulilah bu doomam ñëwee fii waaw moo tax lu baax rek am solo waaw am na ñoo xamante ni tey jii doo fu leen tudd ñu ne bàyyi mu dem kooku dafa gisoon boppam waaw dafa beewoon waaw
waaye koo xamante ni fu la tuddee ci nitu yàlla yi nit ñu baax ñi kenn ku ci nekk bëgg nga nekk ci wetam ndax jàppandal ak ndimbal yi ngay def ak xam àdduna ak civilisé ak correct xam administration ah loolu fort la pap wax na ma lu bëri ci papaam yàlla seede na loolu mu ne ma boobu sama maam Alaaji Mouhamed Ndiéguène moo ngi dund ca Thiès mu ne ca la fa nekkoon doon servir waaye mu ne ma zéro faute ci ñi ñu gën a respecté foofu ñi fa ëpp palmarès bu baax ca la bokk wallahi magul sax ñetti fan bi ma ko sëriñ bi di wax maa ngi ko doon yëgal ñaan gi mu ne ma ñooñu mérité nañ loolu waaw kon nag yal na yàlla gën a dolli jàmm waaw ñi fi ñëw ñëpp tamit yal na yàlla fay leen yiw sëriñ bi tamit yal na yàlla gën a dolli jàmm gën a dolli xéwal gën a dolli sutura njaboot gi tamit ñëpp yal na yàlla boole leen ci yéen ñi ko fekkee tamit yal na yàlla faj seen i aajo jox leen li ngeen di sàkku kenn ku ci nekk soo fi jógee daal yal na nga yëg yokkute waaw vraiment ci say mbir yu bëree bëri yal na nga yëg woyof ci sa xol ba xam ni yàlla baal na la waaw parce que loolu rek moo am solo yal nañu yàlla boole jéggal waaw yal nañu yàlla boole jéggal boole ñu yërëm suñu mbokk yi nga xam ne tamit ils ont tout laissé pour ñëw wéttali suñu jóge fu sori ñi ay Chartres lañ jóge Évry Courcouronnes waaw bàyyi seen lépp te ay kilifa lañu wax dëgg yàlla taalibe lañu dëgg la jàng nañu alxuraan ak yëpp mais ay ingénieur lañu ay boromi cër lañu waaw waaye yàlla rek la ñuy dund waaw yàlla rek la ñuy dund lu ñuy def ci lu baax rek ñooy ànd ak ñun di ñu wéttali vraiment avec une sincérité ak intention bu sell bu set waaw vraiment yal na yàlla xëy na yow sëñ Mbaye léegi lay kontaan ci kii di wax yu rafet waaw sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla boole gën a dëgëral taxawaay amiin yaa rabbi gën a dëgëral ànd bi amiin yow ko xam-xam amiin dañ bokk koo leeral amiin yaa rabbi ngeen gën ko mën a tasaare amiin sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbi amiin waaw yéen de kenn gënu leen yéen kenn gënu leen wax dëgg yàlla amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin dëgg la bismillah donc yal na yàlla dolli jàmm kontaan nañ bu baax. yéen du ngeen laajte yéen jigéen ñi du ñu laajte. waaw. Faye Ndiémé moom. waaw. ñoom samay mbokku jëkkër lañ. bismillah mais wóor na yàlla ki mooy sama mais chaque samedi. des fois mbooloo mu ëpp lii dina fa. ndeysaan. te heure bu may ñibbi dinañu tibb bool jox ma moom mi mu daf ma lu bëri yëkkate sama moomu Badou moom. ndeysaan. paare Yacine mii ak Yande mii toog Yande jëkkëram itam suñu kër la nekkoon fi ma doon sëy parce que suñu kër ak kër Fassine la ñoo dend nii. ndeysaan. waaw Yacine mii fa la daan nekk mais jabaram ci bàyyi ma benn yoon depuis ma ñëw fi mu metti lool ñoom ñii ñëpp ñu soutenir ma jàppale ma te yàlla rek tax démb bi ngay waaraate xaw ma woon ni tey dinañ toog ma tey. wallaahi dëgg la de. ak magam jooju Ibrahima ñoom ñoo ñu toog ñoom ñi ñëpp dañ ma uuf te yàlla rek tax. mi ngi noonu lu mu wax rek macha allah mi ngi def këram lu ko raw duñu julli te tooguñu nii ci sijaada ñaan chaque samedi suñ ma nee foo jëm ma ni leen damay dem fa nga xam ni xam naa ni bu ma demee dañ fay tudd yàlla këram googu la moomu Badou Faye Ndiémé damay ñaan yàlla fana nu gudd fanu ñëpp sax ñoom ñii ñëpp macha allah kii mi ngi nii bu weeru koor jotee moom it këram ñii lañuy def wàcc kaamil def yëpp ndeysaan. ñu ngi nii ndeysaan. aywa jërëjëf. ay yéen yal na leen yàlla amiin yaa rabbi amiin. léegi rek mi ngi lay xool moom mi ngi pat-pati naan ma di wax sànq ba léegi mënatul sax kii ndeysaan. ndax moom si way rek tey doon ndeysaan. ndeysaan jërëjëf. yal na yàlla fay la yow. moom it ñoo bokk ajuma bu jot ñooy nekk xadara. wax dëgg yàlla ma xàmmee ko bu baax. léeg-léeg tamit buñ génnee mu laaj ay affaire am ñoom te ni diine da leen a ñor. l'islam rek lañ bëgg. ndeysaan bi ma ñoo ma ci gën dugal de yàlla bi ma tim xam na danga nit ki booy wax dangay wax rek te yàlla ndeysaan. mais su ma demee ba léegi ma bëgg torop diine gi billahi wallahi taalay ba taxas ñoom ñii la ah ndeysaan. duma ko rus a wax fenn ñoom ñii ñoo ma ci gën a bu alhamdulilah rabbil alamin. moo tax chaque samedi maa ngi seen kër waaw doo ko réccu de ah jaa ngeen jëf lii foor na lool. waaw te àll seen papa mooy pas amul yaakaar fay da nekkul gëltaat dëgg la ñëpp ko dégg. jërëjëf mooy seen papa ñoom ñoo est-ce que ñii de loolu rek a leen war wax dëgg yàlla loolu moo am solo loolu moo am solo dañuy wax ne nit bala nga koo xam da ngeen di seq wàllu jigéen wala ngeen seq alal baa ngeen ànd tukki. wallahi waaw bitim réew ci la ñuy xamee ñu bëri waaye lii mu wax nii lu fort la waaw te ku ko gis xam ni
li ñuy wax daal luy jóge ci xol la jëm waaw wax ji jarul sax muy waat wala dara tout le monde moo ngi sentir ni dëgg la waaw kon nag yéen it yàlla yàlla fay leen ñun ñëpp ñun ñoo bokk lépp ñun ñoo bokk lépp ku defal kenn lu baax billaahi ñëpp nga ko defal man de fu ma déggee lu baax rek kontaan naa ci parce que je pouvais être à la place de l'autre man toujours loolu laay wax ku ñu dimbali rek dama ne loolu jombul kenn te lii foor na waaye moom it ku baax la ndax nit defal nañ ko lu ëpp lii waxuma la sax du ko wax day noonu ñoo ko defal dañ lay def noonu waaw donc nag lii c'est humilité la simplicité la modestie la reconnaissance la mbaax la waaw yal na yàlla gën a yàggal seen diggante yàlla bu ci benn seytaane am yàlla bu ci benn réccu am ci zaahir rek ci baatin loolu rek moo am solo adduna amul solo te mbir yi yàllaa ko yor te adduna dafay dox te même bu dul dox bi tamit am na ku nekk am na foo jógee ku nekk am nga histoire say waajur am nañ histoire donc humilité rek moo am solo koo gis mën koo dimbali nga dimbali ko ngir jëm yàlla waaw ndax àdduna dafa gudd tànk waaw yal nañu yàlla boole jàppale kontaan nañ bu baax a baax ci jotaay bi tabaarakallaahu bëgg nañ ci ñëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi c'est un plaisir séddoo ak yéen ngoon gi vraiment réccuñ ci dara suñu xol sedd na guy te ñi ma àndal tamit xam naa ne bëgg nañu ndax lu baax rek lañ bëgg ñoom it jotaay yu duñ dem ci caaxaan di dem ci foofu seen liggéey lañ yor c'est des gars très sérieux waaw moo tax tamit bi ma soxna si waxee dégg naa li ma wax bu baax waaw parce que nit ñi tamit dañ ne gan mën nga ko tere lépp ba mu des xool ak nekk li waaye keroog jotaay ba am na lu mu ca seetlu gis ko waaw loolu moo ko intéressé waaw loolu moo tax tamit ñun loolu dañ koy fonk respecté ko waaw parce que nit ku nekk ak li ko intéressé waaye moom xam naa ni sell gëm fa gis ak occupation ba liggéey ba jàng ma góor ñi yitte bi pas-pas bi ah moo tax mu bëgg ñu ñëw kon nag loolu tamit incha allah yàlla du ko tas mukk yaakaar boobu te loolu tamit mooy wane nit ku baax la ndax am na ñoo xamante ni moom ci leneen la ñuy dox ñooñu tamit loolu ñooñu dañuy seeti ñoo koy dox waaye ku bëgg yàlla tamit da ngay seeti waa kër yàlla waaw jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax a baax yàlla na yàlla barkeel yéen ñu yëpp ku ci am lu muy laaj ci diineem maa ngi koy déglu sinon ñu def ñaan incha allahu taala waaw waaw ci question ci domaine yëpp je suis à l'écoute incha allah daje yombul du dëgg waaw déedéet man dama am bon question boo xam ne moo ñëw toujours ñun ñu nekk fii Europe ak liggéey par rapport ak liggéey bi ñu yor dañuy xëy bu ñuy xëy bon am na moment yoo xam ne yàlla dinañu dimbali ñu mën julli fajar bala ñuy dem léeg-léeg duñ ko moom donc suñu demee aussi bon man damay joxe exemple si man fa ma nekk mën naa julli mais man dama xam ne teewlu ma essayé naa ko mais duma am teewlu bi ci war te xam nga loolu tamit defe naa ne day yàq julli ñàkk teewlu boobu di yaa ngi xalaat ku lay bett ak ku lay parce que man xool naa ne am naa fu mënul julli commencé woon naa ko mais mujj gi dama ko arrêté te su may déglu bon damay def ñuy waaraat ak yooyu li ñuy wax ci boru julli yi ñàkk julli waxtu ni mu mel loolu daf lay xaw a tiital ba léegi chaque fois damay bëgg di laajte di jël ay at xam naa ne wax ji benn la parce que waxu yàlla doon benn wax ji la du ñaar du ñett donc dama doon yeesalaat rek laaj ko xam ndax suñu ñibbisee comme ñu fay ko man moom xam naa ne su ma ñibbisee aw ma soxla su ma ñibbisee moom def naa yëpp maa nga ca julli waaye nag dinaa ko teewlu wax dëgg yàlla dinaa ko julli commencement dinaa taaya def li ci wax enchaîné waat beneen waxtu bi du ma def asalaamaaleykum ba jël beneen waxtu dinaa julli waxtu bi toog def taaya après waaw soog a enchaîné waat beneen julli kon daal loolu laa amoon na waaw jàmbaar nga sax. waaw. daf may métti nag yàlla xam na ne su ma nekkee surtout nag heure yi nga xam ne moom julli fajar su ma nekkee ci bus bi ba suma téléphone bi sonné sama xol bi day métti. day métti parce que da nga xam ne lii yaa ngi tooñ te tooñoo suñu borom ngay tooñ te yaa ngay dem liggéey yi man daal affaire dafa xaw a. c'est compliqué. waaw c'est-à-dire que yow sax lii waaw dañ ci bëgg a yokk. waaw ay bismillah ma soog a kii waaw. comme ni ko soxna si waxee rek dañuy dégg ay imaam affaire ak ay nit ñi jàngal bii. voilà dañuy wax ni julli daal yàlla wax waxtu
wax lépp la war a dugg sax foo mënti nekk nga yàgg fi wax te ñii yenn saa yi du ñuy wax que ni ñun fi ñuy liggéey rek comme ni ko soxna Penda waxee fi ñuy liggéeyee fii ñoom diina amul dañu fi ñëpp a fi yem buñ fi dugal diina muy catholique ak juif ak lépp fii daal da ngeen ñëw liggéey dem si yoon te fa la ñuy yenn saa yi fajar fekk parce que saa yi am na yoo xam ne tisbaar takkusaan am na ñoo xam ne sax yenn saa yi ba gee sax dina jéem a donc boo demee ñibbee nga war a fay li nga fay yëpp te damay dégg ñuy wax que ni ñu dem ñoom booy na liggéey fenn daal foo xam ni dañ lay noot sa liggéey mënoo fa jullee donc liggéey boobu ko jël man defe naa ñooñu je ne sais pas si ma xalaat ay ce sont des suicidaires parce que non parce que dañoo nekk fii France ñu ngi suñu dëkk ñëw di wut si dara man jaamu yàlla nga ñëw fenn ñun la fii suñu dëkk la fii bu fi julli bugguñu ko te yàlla dafa ni bul tooñ sa morom waxul sa moromu julli ma sa morom bul tooñ sa morom bu ma sax nee nañu fii bu fi julli te boo te dama xalaat sëriñ fay ñëw war a fay fajar tisbaar bu ma mënoon julli fenn julli waxtu war a gën ni mu yombee 5 fois par jour nga julli fajar suba julli tisbaar tàkkusaan timis ba gee nga espacé mais ngay ñëw yenn saa yi ngay julli bi lay ba sa tànk yi fay lu tax may dégg nit di wax ni fay baaxul mais fay ni mu mettee ba pare ñu bëgg la si tegal ay encore ay problème mais c'est-à-dire loolu laa comprendre si kii c'est-à-dire que nit ku dem kañ ba am sa pour ñëw au moins aussi ragal sa borom ba ñëw di fay 5 yi waaw comme ni ko feen wax bu nekk nga boole ko kii ma yóbbu julli boobu jullitul 5 minutes parce que nga fayandoo yëpp c'est tellement long des fois même Fatiha loo bëgg yàlla donc may dégg ay yenn kii yi di wax que ni non non il faut nga julli waxtu boo jullee waxtu yaa ngi tooñ yàlla dugg fi yéen loolu damay toog toujours di xalaat ni loolu nag problème bi lan la fii boo fi jullee tooñ bi jaajëf wax doon buñ la gisee nga julli sax ñu dàq te buñ la dàqee sa njaboot toog parce que doo am woon fay looy doo am loo fay donc affaire bi c'est très bu doon voilà bu doon Sénégal ñun la nga bañ julli waxtu kooku moom yaa ngi tooñ yàlla parce que jàkkee yaa ngi fa dañ koy nodd ñëpp yor fii doo dégg nodd doo dégg te doom donc problème boobu moom te yàlla quand même nit la koo xam ne il est content yàlla te sax Sénégal am na benn ku ma waxtaanal fan yee passé daf ma ne moom papaam dafay liggéey bërëb bi muy liggéeyee dafa bi muy commencé dafa ñëw di julli dafa wax heure julli dafa jot mu ñëw bàyyi julli liggéey bi dem di julli ji nee na bi mu ñëwee patron bi daal di woo ko ci bureau ne ko kaay yow lan nga doon def per instant bi ma la gisul mu ne ko dama demoon di julli mu ne ko fii kenn du fi julli te Sénégal la fii kenn du fi julli mu ne ko kon xamal na bis ni que tey liggéeyatuma mu ne papaam toog na 7 ans yoo xam ne liggéeyul te mi ngi yor njaboot bu sew ñu sonn lool te waaye papaam daf ne ñàkk julli gi muy ñàkk julli foofu moom jaral ko ko mu bàyyi liggéey bi waaw bismillah bu dee am na keneen benn problème man de sama liggéeyukaay laa koy def sama pause maa ko moom loolu naa leen ko leeral sama pause maa ko moom da ngeen ñu defaral saal pour pause damay dem jàpp ba set julli te boobu ba léegi maa ngi koy def ci sant yàlla mu suñu maam benn mu duñ la ko ci soo bu amee sa heure pause yaa ko moom ñu defaral leen saal am nga sa ay bagage yu julli mais dama ko koy julli tranquille waaw da nga am chance nag c'est ça am na yoo xam ne boo ko fa defoon tisbaar boo ko jullee doo fa julli tàkkusaan parce que déjà ñoom ñëpp dañ lay day ay tubaab ñoom ñëpp mer nañ la bañ nañ la bés boobu lay tàmbalee ça dépend si nit ña da ngay dajeel da ngay dajeel xam nga tubaab yi dañu bëri ñoo xam ne ñu bëree noonu la ñu yow wante am na benn chose nag seeti laa yëpp comme bi nekk ci pétrole bi fajar teewlu leen rek ñu dee may leen kàbbar mais bi mu kàbbaree man dama tiit ci biir métro bi kàbbar toog di julli ci biir métro bi d'accord waaw waaw kàbbar ci julli daal yi bismillah d'accord waaw léegi alhamdulilah je crois que c'est question la boo xamante ni sunu question la toujours ça revient il y a beaucoup de ci sox sunu jotaay yi
dañ koy def en suspens pour ma ngoog gars yi dem gëstuwaat ak lu mel noonu ñi xam na damay wax bu baax comme li ma koy waxee toujours ngëm il faut que ñu xam ne ngëm soo ko bëggee comprendre da ngay comprendre bàmmeel bàmmeel c'est personnel pour man islam c'est la même chose c'est personnel tey jii ñun ñëpp suñu faatu woon kenn ku nekk sa bàmmeel la ku wéet ak sa borom la yàlla wax na ko sax nee na yowmal qiyaam jaam bi dinañ ko at yàlla dina ko atte ba mu yaakaar ni moom dong la musa la am ci créature waaw jaam bi yàlla dina ko atte ba mu jàpp ni moom dong moo existé keneen amul donc pour vous dire que la relation entre nit ki ak boromam mooy borom bi tabaraka wa taala c'est une relation intime et personnelle kooku loolu duñ ko comprendre rek daanaka waxtaan bi jaratul muy àgg mooy kenn ku ci nekk sa diine fi mu la toll ah mais noonu ngay pratiquer léegi nag loolu moo tax nag man souvent du ma bëgg di joxe des réponses standards pourquoi parce que kenn ku nekk ak ay réalités am ku nekk ak situation maa ngi dégg benn sew-sew bu sëñ bi wax léegi mu ne par exemple tu peux travailler avec des pauses des trucs comme ça mais am na ci liggéey yoo xamante par exemple ay usine ngay yor loo xamante ni wala ingénieurs yi ngay yor ay calcul yoo xamante ni sooy teggi sa loxo wala ngay bàyyi 5 minutes musiba di am donc wala liggéey taylorisation yooyu nga xamante ni kii day jël kii jox kii jël kii jox kii yow waaw ma ngoog donc moo tax loolu damay wax ne kenn ku ci nekk sa diggante la ak sa borom mais la règle moom ñëpp xam nañ ko inna solata kanat ala al muminina kitaaban mawquutan yàlla moom moo organiser julli gi ne waxtu wii la léegi ki nga xamante ni moom il a les possibilités de le faire fa lillahi alhamdu ki ci des moom su ñàkkee matal diineem mais du ñëpp ñoo matal seen diine déedéet am na ku dul julli ci waxtu bàkkaar bu rëy la mais am na keneen koy def beneen bàkkaar am na kuy fen te fen moo gën a dijji lépp ci bàkkaar am na kuy def beneen njombe am na kuy moy am na kuy naan sàngara am na kuy sàcc am na kuy wuruj am na kuy rambaaj ku nekk ak am na sa péché xaw ma péché mignon xaw ma péché xaw ma lu mënti doon waaw péché xaw ma nu muy mignonwee tubaab bi ñooy wax lu nekk di démb moom laa ne wax ca xadra ba man leen ñu ne la musique adoucit les mœurs man leen ban mœurs lay adoucir musique kañ da lay dugal ci musiba musique ku xam saawun dëgg xam ni saawun ci musiba la lay dugal ah saawun da lay adoucir déedéet ci musiba la lay dugal démb am na doon du ma ko fi waxaat ndax taalibe yi ba ñu pare dañ ne ma sëñ bi démb sa waxtaan bi dafa xaw a kii de waaw moo ngoog donc li ma bëgg a wax foofu mooy kenn ku ci nekk gis nga soxna see moom nee na moo ngay julli ci liggéeyukaayam moom la engagé keneen tamit leneen moom la engagé l'essentiel xam nga li bon mooy jéem a nier la règle wala boog wala nga dajeek ab ustaas muy jéem a expliquer di jéem a teg xel li war mooy waxal loi bi waxal règle bi waxal disposition bi léegi nag kenn ku ci nekk ak interprétation loolu nag comme li ñuy wax les textes sont sacrés et les interprétations libres kenn ku ci nekk noo déggee sa diine noo toll sa diggante ak sa borom soo paree nga dem jéggulu yàlla wala nga tuub wala nga jooy wala nga baalu àq yàlla wala loolu sa mbir la parce que am na loo xamante ni man du ma ko justifier du ma ko expliquer aw ma lay bu ma koy layee waxtu julli daal waxtu julli la ca des nag diggante nit ki la ak boromam su ko defee am nay facilité am na ñu ci am ay yombal comme soxna si am na koo xamante ni peut-être amu ko keneen noonu waaye règle bi daal nañ xam ni waxtu julli moom waxtu julli la bàkkaar ba ca nekk tamit bàkkaar la loolu nañ ko xam bu baax su ko defee nag nit ki bàkkaaram digganteem ak boroomam la su ëllëgee du ko yàlla di duma kenn du ko fekkee du koy teral tamit kenn du ko fekkee loolu laa ci xam. d'accord bismillah. léegi par rapport ak question bi dem si peut-être teg beneen. parce que damay dégg souvent ñu naan liggéey jaamu yàlla la. donc ban si balance bu dee wën nañu wax balance ban la valeur liggéey si islam quoi. waaw c'est-à-dire que attention aussi dafa am ñun dañuy galvaudé ak di changer terme yi xam nga terme boobu lu ñu war a lijjanti la liggéey jaamu yàlla la attention pourquoi parce que gis nga
liggéey ci arab moo ngi signifié amal dañuy wax ne diine ñaar la al ilmu wal amalu mooy xam-xam ak jëfe ko léegi nag am na ci borom surtout Sénégal moom laa gën a xam te noonu la demee sax ñu bëri dé Thierno sew sew laay wax de Iba déglu leen bu baax li may wax gis nga ilmu mooy xam-xam amal mooy jëfe sa xam-xam mooy pratiquer sa xam-xam mais amal bii tamit en même temps synonyme mu liggéey la mooy travail dégg ngeen wax ji léegi nag am na ci borom firikat yi ustaas yeeg yooyu yoo xamante ni xam-xam ak jëfe xam-xam bi au lieu que ñu wax jëfe xam-xam dañ naan liggéey la est-ce que xam ngeen li bëgg a wax waaw lu xaw a compliqué la parce que dañoo fexe ba sol ko ci bopp nit ñi te ba tey defaguñ tri bi pour différencier yëf yi c'est-à-dire liggéey boobu ñuy wax fañ ko jëlee nit yàlla yi ñu jëlee terme liggéey jaamu yàlla liggéey boobu du liggéey pour salaire ndax jamono boobu ñoom salaire amul boobu mooy doo jàngee xam-xam ci daara ji ba noppi pratique bi nga koy pratiquer loolu mooy amal mooy liggéey est-ce que da ngeen li may wax loolu lu jafee lijjanti la ci bopp sénégalais yi da ngay gis koo xamante ni daan non man saa yi man jarul sax may julli parce que liggéey jaamu yàlla la man damaa demoon dóori waar déedéet bokkul ak loolu suñ non ça n'a rien à voir par exemple nag dem di ñàq pour dundal say njaboot loolu am na ay ngëneel yu ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam mais bokkut ak liggéey jaamu yàlla bii liggéey bii ñuy wax ci wàllu xam-xam ak jëfe xam-xam mooy nga jàng ni ñuy jullee dem di ko jëfe loolu mooy moom la ñuy wax amal moom la ñuy wax liggéey ci nitu yàlla yi xaw ma ndax comprendre ngeen li may wax lu sew la Sénégal nag fexe nañu ba ñëpp gëm ne liggéey jaamu yàlla ñu bëri ci leen tëdd soo waxee ñu ne liggéey jaamu yàlla la déedéet liggéey yëpp ñu jaamu yàlla déedéet jaamu yàlla liggéey la liggéey nag dina la dimbali ci sa jaamu yàlla parce que ku liggéeyul doo yor say njaboot kuy liggéeyul noonu nga koy déggee mais pas le terme liggéey jaamu yàlla la nga bëgg a jël liggéey yëkkati ko ci cadre jaamu yàlla ba du jaamu yàlla taxawee liggéey taxaw nga war a dem liggéey ji wala ñu war a tolloo wala ñu war leen balancer non kooku erreur la c'est une erreur sémantique boo xamante ni nu mu tuddati nu ñu koy waxee sunu lexique religieux bu Sénégal kooku erreur la man dinaa ci def liggéey pour nit ñi comprendre le terme amal du liggéey amal mooy jëfe li nga jàng xam ngeen li ma bëgg a wax lu sew la de après na ngeen ma kar ci YouTube dinaa ko lijjanti incha allah Thierno comprendre li ma bëgg a wax njuumte mu rëy la mais jëfe li nga jàng si diine waaw loolu mooy amal mooy jaamu yàlla mooy liggéey ñun moom lañ jëlee moom la ñu wax naan liggéey jaamu yàlla déedéet du liggéey mooy jaamu yàlla baat bi dañ changé sens bi dañoo trahir le sens dañ ko fekk loolu ñi ko prôné am na lu mu doon yaree njaboot gi pour ñu nangoo jaamu yàlla waaye nangoo liggéey waaw loolu kii la parce que dafa sensible te wax jooju dafa gën a xóot ba am na ñu naan liggéey boo munti def waaw comme liggéey la rek waaw baax na loolu mooy parce que wax ji sore na quoi. sàcc liggéey la. non pas sàcc. non si sàcc liggéey ici y a des voleurs professionnels. escroquerie liggéey la. Baw Ba. liggéey la. il faut faire attention avec ça. ñun dañuy juum si loolu dama leen di jox benn exemple précis dafa am xam nga dañ ne sooy lekk da nga naan lan bismillah d'accord waaye léegi est-ce que bismillah dina daganal yàpp mbaam du ko daganal est-ce que bismillah dina daganal kii verre champagne jamais parce que yow doo xamul sensu bismillah doo tim mbaam di ko lekk soo xamul lu bismillah di mooy li may def je le fais au nom de Dieu Dieu kañ moo araamal yàpp mbaam looy nan nga mën a lekkee ci turam dara yooyu ay erreur la erreur wu compréhension la yoo xamante ni c'est à régler c'est à élucider ah dafay mel ni rek da ngay dégg ñoo xamante ni nekkuñu Europe xamuñu Europe li fi nekk nga dégg ay kii ñu naan waaw soo demee mën nga jënd yàpp ci Auchan wala Leclerc daal di lekk parce que ñoom ay chrétiens lañu. man leen déedéet la France n'est plus chrétienne. ah non la France a des racines chrétiennes. mais nekkatuñ ay athées lañu. France ay athées lañu sëñ bi.
ab juif la wala ab chrétien seen lekk ñun mën nañ ko lekk mais ñii industriel français yi dañ oustaz bu ñu woo ca Sénégal xamul France li fi nekk xamul culture française xamul religion française xamul li ñuy doxee mu naan waaw léegi soo seen lekk ñoom dagan nañu ndax ñoom ay chrétien lañ France chrétien lañ duñ chrétien sëñ bi c'est ils ont des origines des racines judéo-chrétiennes mais duñu chrétien ma ngoog yooyu ay sew-sew la yoo xamante ni yu jara sellal la jaamu yàlla la liggéey la yi ci des nag kenn ku nekk ni ma ko waxee mënuma ko parce que dafay mel ni yenn question yi si lu mel ni sëy yu mel noonu man du ma ci répondre pourquoi parce que ki ma ciy répondre mooy ki ma woo ci néegam ñu toog mu jox ma tous les détails ah doomu dugal du ma ko def waaw man léeg-léeg fii dañ naan bismillah nañ maye sëy bi ma ne déedéet man du ma takk sëy de indi leen yëpp condition yëpp wala ki ñëw ne dem sëñ bi takkal sëy bi dama naan la yaa engagé wu ci ne condition yëpp dajaloo na waa ji amul lu ëpp ñeenti jabar ki ñuy takk ëmbul ay waajuram ak ay kilifaam soo ko deful dañuy mooy gi man maa koy jël man da 20 euros yi may jox dina tax may ubbi buntu bàkkaar ñu ma ciy dugg du ma ëllëg yomal xiyaama non il faut que lépp leer question bi tamit dafa démb rek dal nañu ca xadra ba laaj nañ ma loo xamante ni mais la ma leen tontu dégg nañ ko ba ñu paree ba ñu àndee ba ñu ma expliquer su ma waxoon leneen musibaam oui du ma ko def y a des choses il faut que ñu am détail yëpp yow sëñ bi mën nga woo ab avocat ne ko damaa am dossier nangam mais danaan la ñëwal ci bureau bi te loolu ngay dem rek di wax ak moom da nga ko koy fay mu jël détails yi xool bu baax yëpp soo ko engagé wu c'est la même chose diine du noonu te am na y a des questions c'est des questions générales on peut pas donner des réponses standards parce que kenn ku ci nekk ak mbirum chaque personne avec ses problèmes ses propres réalités waaw ma ngoog donc man yooyu non man du ma ci dugg mariage bala da ngay takk fii dañuy takk sëy ba pare ñu ne mbokk yi yëguñu ko fekk dañuy seet ak oustaz bu gëree rek jox ko du ko benn 50 euros mu daal di commencé di xutba non wala ñuy maye koo xamante ni dafa dañ ko jëkkëram daf ko bañ a fase wala sëy ba tasagul mu ne sama yoon nekku ci may leen ma keneen nga ñëw di aylu di naan alhamdulilah nahmadu di arabal fekk yow yaa ngi ubbi buntu bàkkaar non il faut que ñu kii donc question yi souvent il faut que ñu dugg ci détails yi ba ñu xam sew-sew yi mën a tontu affaire yu julleeg affaire yooyu yëpp c'est la même chose léegi nag ki nga xamante ni nag moom engagé wu na leeral ay mbiram wax li mu war a wax kooku fa lillahi alhamdu wa shukru ñii ci des noonu am na ñu bëri ci gars yi dama leen koy wax man leen soo leen demee def seen entretien bu dee lépp nga fa mais proposé ne man kat bëgg naa sama pause julli du la soxlaa dëgg seen yoon nekku ci tubaab du la soxlaa dëgg soo waree ko ci kaw bureau ba laay jullee danaan la jullil am na ci benn mbokk ab guinéen la ñii xam nañ ko c'est un militaire sax ci bon il n'est pas militaire mais il travaille avec l'armée française dans l'armée française seen borom xam-xam informaticien yi mais ci fi mu ne nii seen bureau wutal nañ leen fa benn chambre pour ñuy julli ba mu jëlee wér dafa ñëw waa ji na ko man j'ai d'autres choses à faire mu ne ko prends le temps qu'il faut parce que dafa am terme bu ma ko jox ma ne ko soo demee da nga naan ko ça y va de mes performances xam nga tubaab loolu rek la bëgg mu ne ko gis nga du ma jullee ba pare lu ma war a def ci 2 heures dama koy def 5 minutes waa ji ne ko prends le temps qu'il faut tu vois fii da ñun dañ ñoo nax ba noot ñu nit bu ñu mbëkkanteeg ñoom nañu jéem a seet ay astuces ba am li ñu bëgg ci ñoom. pour dëggal li ngay wax. waaw ñun bi ñuy doogam ñëw jàng si parce que étudiant la ñoom France dama xam benn xarit. ñoo bokkoon lycée. waaw mu ñëw. waaw xam nga Sénégal aljuma yi booy dem école da ngay sol sabadoor. waaw moom bu mu ñëwee muy def fenn stage. waaw premier jour yi muy sol kii mais aljuma jot mu sol sabadoor dem. ndeysaan te fi ñu doon defee stage prospection lañu doon def quoi. waaw ba soo mu xool page jaune yi. waaw boo africain ak yooyu. waaw mu am rendez-vous yu bëri. ndeysaan mu toog semaine bi di ñëw rendez-vous yu bëriwul nag. mais bi ma jëlee yor olof yi waa ji da ko woo ne ko lii bu ko sol fii quoi. waaw parce que dañ koy tere solal chemise ak pantalon. waaw semaine yi di ñëw nag rendez-vous yi bëriwul. waa ji ne ko bu dee yow li nga soloon moo tax nga am rendez-vous yi solaat ko nga ñëwaat quoi. tu vois. ma ko donc c'est intérêt rek lañ xam. ah si tubaab du la du gisee ci yow njariñ. mais du yow boo ngay julli ci kaw bureau ba. bureau sax la lay wane rek kay jullil te xaalis bi dugg. ñoom loolu moo leen intéressé donc ñun it il faut que ñuy dox ci loolu xam bu baax ni ñuy naxanteeg ñoom ba mën di mag ñi bu leen yaakaar ne am na benn nit yàlla bu ñëw Thierno Mansour Baro moo ngi ca Mbuur gars yi yëpp xam nañ ko mais ñooñu ñoo def ndànk masla rayante ak gars yi neexante ak ñoom
ba samp ci foyer yi mag ñi kii tukulóor daan nekk ak sunu mbokk soninke yi lijjanti ba foyer bu nekk ñu wutal leen fa saal ñuy julli mais noonu lañ naxantee ba jàkk yi pilule génn xëy ñu rek mën na taxaw bu njëkk on priait où dans les caves. dans les caves dañu nax. ñii fi jiitu xam na li may wax. caves yi nga daan jullee mais léegi on a des très belles mosquées. lu tax loolu liggéey la affaire la tubaab yi xel la ñuy demee ñu nit il faut que ñu am xel. waaw sinon dañuy perte bañ a ëppal aussi. waaw def ndànk rek. maslaa rek ëppal. waaw ëppal nañu trop. relation julli ak yàlla moom. ku nekk comme ça tombe rek ni nga nekk si. waaw c'est personnel. loolu wax ni affaire julli. waaw képp koo xam daal gëm nga yàlla. waaw boo toogee comme ni ma waxee ñi nga xam dañuy def dëkk bàkkaar. waaw boo déggee ñu wax ni julli waxtu. waaw mooy nga toog fii. waaw di dégg jëm suba musique heure bi jot. waaw julli woo kooku yaa ko tey. waaw mais kooku carrément dañuy wax ni julliwul waxtu. waaw kooku bàkkaar la. waaw mais ça veut dire que nit kooku nga xam ni dafay toog xam ni fii mënu fi julli. waaw mu metti ko lool mais mënu si dara. waaw dama ni kooku yërmande yàlla. waaw xam na ni kii bu doon sagoo. waaw man comme ni ko am na ko wax léegi ni kii yëm na. waaw man yi ma doon wax ni fii. non non am naa wërsëg koo xam ni mën naa julli waxuma ko. waaw mën naa julli sama liggéey mais dama xam ni. waaw proportion bi c'est tellement minime. je sais je sais je waaw sais lu tam je sais ku am possibilité bi. waaw te defoo ko. waaw loolu mën nañu wax toujours dañuy wax ne nag bàkkaar. non non attention loolu attention waaw non non xam nga am na loo xamante ni la règle moom laa wax de. moom la règle xam nga règle juridique boo gis. dafa am l'esprit et la lettre. faut faire attention avec ça problème ak xat-xat bu mu tax ñuy galvaudé ak di changer mbir yi gis nga bàkkaar su ko ñëpp doon def du tee bàkkaar su ko ñëpp bàyyee tamit du tee bàkkaar xam nga li ma bëgg a wax donc ñàkk julli li ci yàlla wax loolu ay explication oustaz la ak yow mii peut-être say réflexion ak man samay réflexion xam nga nit ku nekk doo nekkee ci lu dul yoon mais di nga fexe ba justifier ko dans ta tête pour être tranquille avec ta conscience pour être tranquille pour être normal mais taxul loolu mën a kii non non ki tardé julli tardé na julli muy ki nekk ci liggéeyam ak que nekk ci jumaa jaak ka nekk feneen moo ci yem donc il faut faire ñu def attention ci bañ a topp rek parce que am na ustaas yoo xamante ne moom laa la wax léegi nii li ma wax leer na dama ne am na ñoo xamante ne xamuñu ban heure a jot xam nga ustaas boo xamante ni musta ñëw Paris gii musta ñëw Europe wala du fi ñëwee tamit dafay romb benn fanam ñaari fanam dem xamul réalité yi kooku soo ko laajee question moom dalay wax li ko intéressé wala dalay wax selon la culture sénégalaise bokkul te kaay moom beneen affaire maa ngi la koy wax tamit mais est-ce que ñun ñi ñëw fii est-ce que dañ ñoo takk indi ñu fii non est-ce qu'on est obligé de rester ici non ah pourquoi lu tax demuñu dëkki Maroc lu tax demuñu dëkki Tunisie lu tax demuñu toog Sénégal on a fait notre choix de venir ici donc nag il faut qu'on assume ça loolu mooy dëgg sëñ bi gars yi ñoo ngi nii ay ingénieur lañu dañoo jàng ba pare dañoo waroon a ñibbi Sénégal mais fi dañ toog di fi liggéey di am seen teraanga léegi nag comme yaa ngi liggéey di fayeeku sa salaire bu baax sëñ bi assumer comme ni ngay assumer sa salaire di ko lekk di ci dimbali say mbokk di ci yor say njaboot assumer bàkkaar ya ca am tamit man loolu laa gëm pour il faut pas se leurrer parce que am na ci yoo xamante ni pour man ce n'est même pas sincère suñu diggante ak suñu borom nit daal dooy def li ngay def engagé jëlal sa engagement la lu ca xew ëllëg tamit yow na nekk yow bu mu nekk ab oustaz bu mu nekk ab sëriñ moo tax man du ma jël benn engagement déedéet c'est personnel ku nekk sa borom man suñu neexoon léegi ñu ne dañuy ñibbi kañ ma ñu téye tey jii doone woon da ngay ñibbi Sénégal kan moo lay téye ñu ne la waaw lu tax ngay ñibbi nga ne damaa bëgg julli waxtu juróom ca waxtoom ah ku ci mën dara sa iman dëgg sax yàlla mën na la suturaal ba nga defee tedd loolu affaire de ngëm la dama ne la son maam dafa am taalibeem bu nekkoon ca chemin de fer Alaaji Cheikh Cissé lañ koy wax ca Thiès muusante la dëkk ñëpp xam nañ ko moom julli dafa jot foofu ca chemin de fer mais moom mu julli tubaab ba ñëw coow la am ca suba ga ñëpp kenn julli siwul moom mu ñëwaat julli si déglu leen baax li may wax qu'est-ce qui s'est passé ba ñu xëyee suba ca bis ba ca topp tubaab bi dana yéen ñi julli si waatul ñëpp ku fi julli si weeti ma dàq la ana Cheikh Cissé mu ne ko yow
heure bu jot heure bu la neex julli lu la neex defal mu ne ko parce que yaa am sincérité. ah oui oui. iman problème bi c'est personnel. moo ngëm ni ko Sénégal xamuñu lan moo ñu rey sëñ bi mooy dañuy bëgg ngëm dans la masse. ngëm c'est personnel. sa diggante ak sa borom la. su dee yow dong la yow la ñuy laaj. kon nag loo ci def engagé wul su ëllëgee nag loo ci am tamit bul jiñ kenn bul wax kenn. mooy problème iman. waaw problème de ngëm la. ma ngox yal nañu yàlla boole dimbali. yal nañu yàlla boole suturaal. ñun daal man daal li may wax mooy nañu góorgóorlu ci suñu diine. nañu góorgóorlu di dem di def le maximum. la ca des nag ñu bàyyi ci yërmande yàlla. man loolu laa gëm. li ci des ñu xam ni yàlla yërmandeem ñun ñëpp xaj nañ ci. wax naa ko sànq te yërmandeem bi gën a mag mooy aljanna. ñun ñëpp xaj nañ fa li ci des nag c'est personnel nit ki digganteem ak boromam la lu mu ca def ak lu mu ca deful kenn ku nekk xam nga kenn ku nekk xam nga sa diggante si borom yàlla nañu yàlla boole jàppale yàlla nañu yàlla boole suturaal yàlla nañu yàlla boole dimbale kenn ndax yonent bi wax na kullu ibnu aadam xataa'un kullu ibnu aadam xataa'un wa xayrul xataa'iina tawwaabuun yonent nee na amul kenn ku am bopp muy jëm ca kaw say tànk jëm ci suuf te doo juum njuumte yi moo bokkul ku nekk am nga sa faiblesse am nga sa kii am nga sa histoire am nga loo xamante ni du jotee doo koy def doo ko tey am nga sa faiblesse li ci des nag ñu bàyyi ci loxo yàlla waaw mais nag nañu toujours respecter règle yi waaw du yàlla nii lii dagan na nañu wax ne dagan na du ne araam na nañu araam léegi nag li ci des nag kenn ku ci nekk loolu neex defal man du ma téye kenn yal nañu yàlla boole dimbali xanaa ñu fay moom bu ma fay nag moom ma lijjanti la ay ruq moom ci suuf moom waaye comme c'est gratuit moom du ma génne benn secret waaw yal nañu yàlla boole dimbali waaw man damay laaj benn li jiite mbooloo waaw ba ñu julli ba pare waaw mais tu te rends compte que ne yow jàppoo yow yoroo njàpp waaw est-ce que ngay woowaat mbooloo bi en fait dispersé nañu waaw naka ngeen mën a rattrapé waat mbooloo moom ñëpp am nañ julli yow yaa amul julli yaa amul julli te bu dee da ngaa juum waaw dëgg leen baax règle baa ngoog tamit bu dee da ngaa juum kooku yàlla mën na la jéggal bu dee nag yaa ko def tey ko yéefar nga soo dee woon ci saa safara nga jëm directement man salla bi xayri wudu'in fa huwa kaafirun waaw moo tax nag yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel imaam day am responsabilité bu dijj la waaw su ko defee loolu da nga gis ci nit ñi da ngay gis ñoo xam te ay gëree lañu dañuy ñëw léegi taxaw gis mbooloo mi dañu daal dem taxaw ca kanam ah loolu nag seen affaire la wa sahwul imaami yaxmiluhu wa sahwul ma'muumi yaxmiluhu imaamu fi mu ne nii xanaa amoon Thierno Omar mi moo ñu jiite waaw moo ñu gàtt xam nga moo ñu jiite fi mu ne nii njuumte yu sew yi am yëpp moom mi la ko yàlla di laaj ëllëg moom jiite sax ci sax moom mii la xam nga man li may ay jàng alxuraan ak di firi yëpp bi jiite jotee dama na ko demal antanu ma ko man du ceeb bi ñëwee maa mën xam nga yu ma ko waxtaan yi maa mën waaye jiite gi na dem moom antan na ko wàññi julli waaw actuellement avec modernisme bi am c'est-à-dire da ngay quitté fii dem Italie léegi en 1 heure waaw 45 minutes est-ce que da ngay wàññi toujours parce que dans l'esprit ci julli bi boo tukkee da ngay wàññi est-ce que da ngay wàññi ba léegi wala da ngay julli normal ak dëkk bi li ma daan wax règle yi rek il faut appliquer les règles su jéggee 80 kilomètres jeex na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alxaitati bi markazil fuhumi wal maani moo xam-xam-xamu démb ak suba ak ginnaaw suba il connaît toutes les sciences sallallahu alayhi wa sallam yàlla wan na ko lépp ba àdduna tukki xam na lépp xamoon na ay voiture ak ay coono tukki xam wax moom sax wax na ko nee na loolu c'est un cadeau d'Allah prenez-le hadiyatu min Allah jël leen soo jéggee nombre de kilomètres yi wax ci diine mais doo ma bëggee wàññi soo bëggee matal tamit matal la waaw waaye nag bu mu nekk pour doxantu de ay vacances ak ay dem ci ay plage ak wala ay tukki caaxaan déedéet tukki bu dagan lay doon en plus foofu ngay jëm tamit doo fa am jabar nit fu mu am jabar du fa wàññi ah non dëkk boo am jabar doo fa wàññi ah ndax daf may dëkk fa nga dëkk boo am jabar kañ yow kañ sa moitié nga fa nag léegi bu dee jigéen ñi nag. fa nga am jëkkër tamit doo fa wàññi. ah ma ne doo wàññi lu tax ngay wàññi. fa nga loolu foog ñu bàyyi ko xel
tukki mu dagan lay doon mais ki nga xamante ne day wër di taxawal rek bëgg di wàññi noonu bismillah soxna si waaw kay par exemple ay doom daal. waaw ku góor ki fukki at ak ñeent la am. 14 ans. waaw dina la mën a jiite. waaw loolu laa doon laaj est-ce que dina la mën a jiite wala dañ lay julli ku nekk dafay julli. waaw xam nga affaire mukallaf ci islam loolu tamit c'est comme sànq li ma doon wax ci wàllu liggéey jaamu yàlla la kooku problème de compréhension bu bon lañ ci am parce que fi ni nit ñu bëri jàpp nañ ni bala ngaa nekk mukallaf am 18 ans déedéet loolu âge légal la ci droit mais du âge ci diine âge ci diine yii la karaw poqutaan bu dee jigéen mu gis mbaax mooy règle wala mu ëmb ah wala xale bu góor bu tëdd gént di sëy xëy gis ko ba mu am lu ci tooy kay yii fu mu amee mukallaf nga su amul nag yii yëpp du amul nga am 18 ans mukallaf nga xam nga u ak e bokkul de ah u ak e ñu bëri fi ne nii am na ñu bëri ay géré la ñoo nga toog di dox seen live soo waxee ñu ne amaguma 18 ans déedéet fekk yow am mais am na ñoom te dañoo am màgg bu précoce à 13 ans gis nañ seen i règle wala moins de ça même am na xale yu góor yoo xamante ni bi ñu am 11 ans lañ waaye yow gént nañ bu yàgg ba toog mën nañ jiite. ah pourquoi pas dañuy jiite kay ndax te fi ne nii avec les kebab la ak yooyu xale yi am 14 ans xam nga nii ñooñu mu kalaf nañ bu yàgg ñooñu gént nañ bu yàgg ba toog ma mag nañu kooku mën na jiite bu xamee ni ñuy jiite mën na jiite julli ma ngoog soxna yàlla waaw comme si j'étais pas là. par exemple ñi wax affaire par exemple ñu bëgg boo bëggee jënd waaw xam nga ñi def prévention intérêt yi ñuy def banque bi lay lebal intérêt yi ci teg ndaw ñoo xam ne loolu moo question bee ñooy c'est personnel c'est personnel c'est-à-dire que bu dee am na à côté une banque islamique kooku lis diine da lay digal nga dem ca ñoom soo demee nag ba mu wóor na ni soo demul ci ñii doo am sa prêt ah su boobaa nga jël sa responsabilité rek lu cee mënta am tamit yow la ëllëg jeex na parce que tamit ah. attention que intérêt yi la yow intérêt bi nga jox banque bi du intérêt booy jël yow. mais yow doo favoriser loolu. yàlla suy tere dara rek doo ko favoriser. loolu mooy benn la yàlla suy aayee dara nga mel ni koo nga. mais ci yow waaw mais même boo ko fes moom yaa ngi aidé ko pour mu lekk ni ba. non mais mu mel ne doo naan sàngara nga jëlee kenn sàngara. loolu non waroo ko aidé. waroo ko aidé. yooyu c'est très sensible. waaw waroo ko aidé. fii doo ko defal tamit doo am xaalis tamit.